asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a indi benn précision rek ci vidéo bi ñu mujj def doon ci leeral ay kàddu yu jóge ci suñu mbokk ginnaaw ba ay nit partagé ko ci biir partage bi titre bañ cay def mooy damay corriger diw. wolof nag nee na weddi du ragal dindi tuuma la. loolu moom wax bu yàqu la sax ci man ndax man ku ma xam-xam ni bariwul lu ma mën a yëngal waaye nag day baax léeg-léeg mbir moo xam ni mii xëy na dafa cay am ñu ci am kumpa nga gën leen leeralal. ñi nga xam ni ñooy partager sama vidéo dorénavant war nañu xam ni ku ko ci partager ti su dee ci YouTube wala ci Facebook la nga ca bëgg mën nga ko cee bañ a amati parce que muy YouTube muy Facebook am nañu réglementation am nañu loi bu cay dox. su fekkee ne da ngay jël vidéo jàmbur di ko partager da ngay bind ca titre ba la boroom wax bi ci topp mooy su fekkee ne mënoo ko réglementer ba nga xam ni commentaire yi nga xam ne day déplacer nga mën koo censurer da ngay bàyyi vidéo jàmbur parce que nag bëgg ay clic bëgg ay commentaire jël vidéo jàmbur bind ca lu bokkul ak la boroom wax loolu tooñ la. saafara ko nag yomb na parce que façon bi ñu ko mën a saafara du jeex du xaaj muy YouTube muy Facebook am nañu ñoom ay pexe yoo xam ni képp ku fa jaar rek la nga bëgg mu saafaraw dana saafaraw. bi ci topp mooy tooñ la te tooñkat du am ndam mukk du ko am ku xam nag li ci tooñ danga ko moytu parce que la ngay jële ca tooñ ga mën nga caa jële wàññent bu ko ëpp fuuf. man xamuma nit attaqué nit rawatina koo xam ni kii ku mu neex ku mu naqari kilifa la amub cër moo tax warma bi muy laaj danaa ko ci def waaye dama ni diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ku ci wax danaa la tontu di xaar keneen koo xam ni kii tey ji waxoon naa ci diine ji man wala ci réew mi wala ci valeur yi nga tontu ma noonu laa ko xaaree. kon nag ñi nga xam ne ñooy partager samay vidéo di ci wax di ci bind lu ma waxul wala di bàyyi ay nit ñuy commenter ci seen vidéo ñoom wala seen post loola danaa ci jël ay mesures te loolu ku ne xam na ne lu yomba la. bu ko defee nag su fekkee dañoo jóg ñun ñëpp pour defar dañuy moytu yàq bi parce que mënuloo jël nit jël vidéo bind ca lu bokkul ak la mu wax nit ñi di ko commenter parce que gis naa ci ay commentaire man bokk na ci lii xëy na mën ma yëngal li ma doon wax sànq naan dara du ma yëngal wala boog bariwul mais saaga ku dul saaga sa ndey doo saaga sa baay doo saaga sa sëriñ doo saaga jàmbur te saaga woo nga xam ni yëkkati nga ko jëmale ko nit ki rek jàppal ne sa ndey ak sa baay ak sa sëriñ nga ko jëmale parce que saanu dayu béy la saan wuy dem di dellu si la dayu béy da caa doy sëkk. dafa am façon boo xam ne bii moom man du jàll ci man menace mënul ci man dara xoqtal mënul ci man dara saaga yi itam ku ma ko saaga delloo naa la ko yaa ko moom. li ci des nag mooy ku mu ñor te mu intéressé la da ngay def li jara def góor day def yëfi góor moo gën toog ci sa ginnaaw téléphone wala sa ginnaaw ordinateur di bind ay bind yu bokkul di saaga ka defi yëf man yooyu yëngaluma li ci metti xëy na mooy da ngay am ay doom ami jarbaat ami jegeñaale ami xarit ami sopp yoo xam ne xëy na bëgguñoo gis loolu waaye gis nga li fi am mooy gémmiñ gu nàcc du wax jàmm. li leen metti muutu bi xaysikum lañ leen di wax dee ngeen di def waaye mënu leen a tee nit ñi li xew ci réew mi ñu ciy wax seen xalaat loolu kenn mënu ko tere. commentaire yu déplacé yeeg yooyu mooy wane ne kon li ñuy def ñun mi ngi leen di dal li ñuy jublu mooy mu leer
ak mu àgg fi mu war a àgg kon mi ngi dal ay ca kon nag ngeen jàpp ci loolu rek bu ko defee nag mbokk yi moom loolu moom la ñuy doxal. man sama wàllu bopp ku jàpp ne damay attaqué diw wala damay song diw wala damay corriger luñ ca war a mën a bind ku bëgg a déglu dëgg dégg ko ku bëgg a dégg la ca des yow la concerné. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.